salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi nuyu bu baax di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Ramadan TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd naaju qadaa il haaj yoonu paj aajo muy téere boo xam ne mboolem taalibe bu aju ci sëriñ bi war na koo gëstu war na koo yër te saa su ko xoolee du gis lu ko ci yokkat loo wur ci am ak yokkat mu tàmbalee fii la téere bi tàmbalee daa wax ne ci tudd tur yàlla rek lay tàmbalee samay wax ak samay jëf ndax la at bis boo waxoon ne seen mbooleem mbir yi na ngeen ko tàmbalee ci bismillah mbir yu am solo yu mën doon rek du ak mooy yàlla na ngeen ko tàmbalee bismillah mu teg ci ne yërmande ju yaatu moom suñu borom rek moo ko amee muy arrahman ne yërmande la joo xam ne xéewal na mbooleem xéewal yëpp maanaam jullit beeg yéefar beeg ñëpp rek la ko xéewale mu teg ca arrahim muy xéewal gu sew maanaam xéewal gi nga xam ne mbooleem ñu ko toppoon te dee ca topp ga maanaam gëm go te topp ko te dee ca gëm ga ñoom la koy jagleel bu ëllëgee mal xiyam mu teg ca nag julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni mu ko baaxoo defee ci yeneen mbindam moom ak ay ñoñam ak i sahabaam ñaanal leen teranga ak jàmm wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman daa si teg ne doyloo nañu yàlla te yëkk nañ ko suñuy mbir te yàlla moom ku ko doyloo yëkk ko say mbir fekk nga ko gën a baax ka gën a wóor nga dékk ko say mbir muy hasbunallahu wa ni'mal wakil daa ci tegaat ne mboolem jëf yëpp mi ngi takku ci yéene mboolem jëf yu mënti doomu aadama mën na jëf rek mi ngi takku ci yéene nit mën naa jëf-jëf ju rëy te amul dara yéene kon boobaa moom jëf ja du doon dara fa suñu borom mën naa rëy ci bët nit ñi waaye doon dara fa suñu borom nit nag mën naa jëf lu tuuti yéene lu rëy mu tuuti loolu ci bët nit ñi rëy loolu fa suñu borom moom la suñu wax ne innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa daa ci wax ne nekk na ci xekkam mooy wax ju am solo mooy wax ju am njëriñ waaye wax ne képp koo xam ne day sàkku mbir rek bu ci farloo rek daal di cay am nee na képp koo xam ne farlu na ci mbir rek waaw bu ci farloo rek am ko bañ a gersu bañ a diglu dara lu koy faqasal bañ a am bëti ginnaaw maanaam bañ a gersu dara rek kon boobaa moom faw rek mu am ko mooy wa fil xikami man talabal amra wajada wajat ba tey wax na itam ne képp koo xam ne rek mi ngi fëgg bunt waaw ba te dajjiwu ca fëgg ga maanaam dajjiwu ca maanaam bu yàggee mu tàbbi ca biir loolu li muy misaal rek mooy képp koo xam ne daal jublu nga dara bu ca farloo rek dana jàll ca biir wa man xaraxal baaba wala jawalaj daal di wax ba tey nekk na ci xekkam yi kam waxoon naa mooy lu am njëriñ ni képp koo xam ne jàpp na sa bakkan ci yu bon yi kon de bu ñuy lim ci borom xel yi limaalee ko képp koo xam ne téye na bakkanam ba du def lu bon waaw kon kooku moom sax bu ñuy lim borom xel yi rek limaale ko wa fiha manam saka handil fudali hudda min arbabil xuquuli ba tey daan di wax ne bokk na ci xikam yi ba tey képp koo xam ne du merloo bakkanam lu bakkanam bëgg rek moom lay def kon de kooku du masa am ngërëmal suñu borom koo xam ne daal lu ko bakkanam jiital rek mu ne ay co kon moom doo masa am bërëg ngërëmal suñu borom ba fii man laay suqitu nafsahu laa yurdi rabbahu daal di wax ne ba tey nekk na ci xekkam ba tey képp koo xam ne rek day seet lu ko neex mu def ko du ci xool la ko cay fekk kon kay bis tan ñëw mu dajeeg lu ko naqari te du ci mën dara koo xam ne daal day xool rek lu ko neex rek dama daal di koy def bis day ñëw mu am lu ko naqari lool te du ci mën dara wa fiha man faala ma shaa laqiya ma shaa koo xam ne daal day xool lu ko neex rek mu def waaw comme bis dana ñëw mu dajeeg lu ko naqari lool te du ci mën dara
ba tey wax na ci nee na bokk na ci xekkamee koo xam ne rek taxoo nga ak jihaad ak sa bakkan saa soo wàccee sa bàmmeel am yaram wu noppalu maanaam am ak noppalu nee na nag saa soo xam ne yaa ngi jihaad ak sa bakkan di nga bëri moom ba am li nga bëgg ci moom nee na kon kay bu wàccee sa bàmmeel moom waaw kon day da nga noppalu wa fiha man laa dama mujahadata nafsihi faasa inda wuluuri ramsihi waxtu wàccu bàmmeelam rek kon kooku moom dana noppalu ba tey nee na am na ci bokk na ci wax yi am njariñ yi ku topp yonent bi dana am ngën gi paju aajo koo xam ne rek yonent bi lay topp moom ngën gi paju aajo dana ko am wa fiha man taabaa rasul naa la xay rasul moom la wax na loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa Manane TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko doon bokk ci ñëpp a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf